xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Idrissa Seck di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bu ñu dippee réew mi yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ci dialogue national bi nga xam ne moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal le 28 mai 2025 bi ñu jëm moom dina daal di bokk si ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw daal di teewee dialogue national boobee nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy oote ci réewu Sénégal. ne namm naa daal di bokk ci personnalité politique yi nga xam ne dinañ daal di teewee dialogue national bi. ginnaaw li ni mel tamit kii di Samba Ndiaye di ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal. yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal moom dina ko daal di teewee ci fàttali rek kookee di Samba Ndiaye ginnaaw bu ñu ko tabbee PCA ba tey ci réewu Sénégal jëlagul fonction ma waaye loolee teewut dina daal di teewee dialogue national bi. ginnaaw li ni mel tamit kii di Modou Diagne Fada di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal moom itamit daal dinay jël ay engagement am daal di xamal sénégalais yi que ne ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal moom dina ci daal di dina bokk ci personnalité politique yi nga xam ne ku leen fa dëgg nee leen masa. donc li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si dialogue national bi mu fi daal di oote am na lu tolloog 4 ténors yi wax que ne duñ ko daal di uyu ji te ñu bokk ci opposition bi te muy Thierno Alassane Sall waa APR Thierno Bocoum ak kii di Barthélémy Dias waaye tamit lu ëpp ci opposition bi ñoom nee nañ dinañ daal di teewee dialogue national boobee nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.